ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi Hadj Assane Gueye. ñuy amal tey ngénte liir bu taaru bi di stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio liir bi nag mel ni ku jël xaat bay rek turandoo ba nde yéenekaay yëpp daanaka moom la ñu xëyee tur wi ak ki ko Macky Sall jox nag l'info ne Macky Sall jongleur bu mag la ndax jamono yi ñenn ñi doon xaar turandoo ba doon ku yëngu wala ku daa yëngu ci wàllu sport président ci la dribblé ñëpp tuddee ko Maître Abdoulaye Wade donte nag ñu ne Maître Wade mérito na ko bu baax l'info ne jëf ju mag nag la def moom président Sall daal di dabu ba faw ci kanamu bàyyi ju diggante ba xajamoon ba dogoo amoon sax yéene kaay bi jàpp ne jéego politique nag la def moom njiitu réew mi ngir luy dajalewaat njabootug PDS gi tàqale leen ak as lëf la leen jokkale woon ak opposition bi rawatina yeewi askan wi mbir yi di sabab bu rafet ñu ne ngir tegaat ci table ji dossier Karim Wade yeewi ko raxasaat derba di luy bégloo lool bàyyi ji Abdoulaye moom Maître Abdoulaye Wade nag nataalam mu dend ak bu président Macky Sall ci xët bu njëkk bu yéene kaay bi di réew mi yéene kaay bi jàpp ne Macky sargal na PDS gi mu tasoon tasar ak xel bu ñëw Le Quotidien moom ñëw ci yi waral mu ne Wade ak Macky ab jegeyanto war a am seen diggante yéenekaay bi ne bu kenn juum ñu ngi ci terrain sport de waaye yëf yi lañu cey joué ay yoote politique la Le Quotidien ne bii mooy ñetteelu jéego bu président Sall teg ngir keppaaru ji ci weti Maître Wade ba ca njëkk di ci atum 2016 ba mu féexalee ci kaso bi Karim Wade 2019 ca wotey présidentiel ya président Wade mel ni kuy fay naar ba xoromam daal di amul candidat jàppalewul kenn ca booba ñu ne Idrissa Seck Ousmane Sonko wala ku mel ni Maître Madické Niang ñu ngay xaar wala ñu ngay yaakaar 27 septembre 2019 ndaje amaat ca ba ñuy dalloo Massalikul Jinaan président Sall saafonte faak bàyyi jëm Maître Abdoulaye Wade gunge ko ba këram dig ko it ñu nepp ngan gu amul ba tey ca nag ñu ne président du gàntu ab lëngoo ci juróom-benn weer yu des ci wotey député di législative yi lëngoo akuk njàppale bu PDS di njaboot ga mu bokkoon La Tribune ñëw ci li mu duppee moom rëddi jegeyantoo gi ñuy amal ci secret mbir mi nag yéenekaay bi jàppe ko suite logique di baara yëgoo ba amoon ca Conakry ndax ñu ne ñoom daanaka diggante bi dogoo musu ca am observateur la mu jàpp daal ci gàttal mooy Maître Wade mooy maître du jeu ba faw moom turandooy stade Diamniadio bi ci yéenekaay bi ku ne nag ci Alaaji Ousseynou Diouf Joseph Ndong Ami Mbacké Thiam di wax ci li nga xam wala dund ko ak moom président Sénégal ba woon président bii fi tey le mandat ne mu ngay gën a duunal nag bilam ci wàllu infrastructure ndax ginnaaw TER bi ak yeneen réalisation teg na ca moom président Sall stade Maître Abdoulaye Wade stade yéenekaay ne star yu bari nag daañu teewe ngénte doomu Lion yi tey jile di doom ju taaru ca Diamniadio stade Maître Abdoulaye Wade eto fii sa nga ca Drogba Henri Camara ñu ngi ko fay xaar Alaaji Ousseynou Diouf Aliou Cissé Fadiga Roger Mendy ku mel ni Mamadou Niang Yaya Touré Adebayor Okacha Youssou Ndour président Turquie dina fa teew Erdogan nataalam moom kilifa gu Turquie ak naatangoom bu Sénégal ci xët bu njëkk bu la Soleil yéenekaay bi wax ci jëflante ñaari réew yi ci wàllu koom-koom ci secteur yi di énergie transport usines yi environnement wàllu jënd ak njaay ak wàllum culture yéenekaay bi mooy jëflante boobee ñu jële ko 400 millions de dollars yóbbu ba 1 milliard de dollars beneenub jëflante bu Sénégal ak réewum Allemagne Le Soleil ne jëflante la buy am yaram buy gën a màgg buñ bëgg a jëmale léegi ci wàllum pharmacie hôtel yi wàllu dëkkuwaay pétrole ak gaz leneen ne xibaar di taxawaayu sàmm jikko yi ak nanu mujjee waxee ba ci artu ci législative yi ñu dëgmal di élection palak député observateur jàpp ne ña ngay taar nag jëm ci politique donte kenn ci kilifa yi Mame Mactar Gueye ma ngi cee xamle ni ci xeex beeg nguur jigéen dàquñ caa jël wennaw yoon